waa solos ndaje mi mooy dañoo tànn juróom benn fukki jigéen ci biir kuréel yi ndax ku nekk xam na ne ñu ngi gérer plus de 300 associations li ñu jëkk a def nag mooy fexe ba ñu am ay këyit ndax kuréel gu amul këyit moom doom joo déclaré wul ñoo yem bi ñu paree ñu leen di utal ay formation par le canal nag d'un membre de notre association Maimouna Sène moo dem démarché ko ci 3FPT bi la FPT ba ñu ngi leen di remercier sax vraiment ci lii ñu defal di leen tàllalaat loxo pour que vraiment ñu former d'autres femmes mais aussi accompagner leen bi ñu defee formation bi muy pâtisserie ak defar eau de javel ak saabu ak aussi fexe ba xam yarum ganaar ndax métier yooyu yëpp boo ko gisee boo ko defee day daal di am lu muy soqali ci yow te damay wax toujours munoo am sañ-sañ ci dëkk bëgg a occuper place yi nga bëgg a occuper te doo am xam-xam te doo am am loolu boo ko amul moom munoo dem fenn kon xam-xam bi moom day nekk loo xamante ne day jàppale jigéen ñi ci seen doxalin pour ñu mën a participer ci liy suqali seen cité waaye di suqali it seenum réew. waaw biñ ci mën a gën a jàpp rek mooy pâtisserie bi ñoom yàlla dafa tombé mu nekk veillu mois de Ramadan jigéen ñi aussi bañ leen formé rek dañoo commencé exercer mooy commencé defar ci koor gi di jaay ay ndogu ñu leen di commandé ci yenn cérémonie yi am manifestation yi donc boo déggee appel bi ma lancé léegi dama ne képp kuy leader wala ngay kilifa ci dëkk bi dama lay ñaan soo amatee lu mel nii nga woo femme de développement yi ñu defal la ndax dina leen permettre ñoom it ñu suqaliku waaye dina leen permettre ñoom aussi ñu dëgëral seen am-am ba li ñuy tàllal loxo war a jeex ba ñu am seen sañ-sañ ci biir réew mi. que nit ki bu ne wax nañ ne leader la te amul formation parce que nag boo amul xam-xam xamoo fooy jëmale ñi nga nekkal xamoo fooy awalee est-ce que di nga mën a atteindre sa benn objectif te mënoo nekk leader tant que amoo xam-xam tant que cible bi nga yor mënoo leen a identifier ba xam seen jëmukaay tant que aussi amoo ay pexe atteindre sa objectif te léegi boo xoolee sax on parle de leadership transformationnel kon nit ki à chaque fois dafa war a évaluer boppam xool fan la toll ci at mi li mu defal ñi mu jiite bu déwénee mu def yeneen i jéego defe naa ne mooy tax ñu atteindre li nga xamante ne mooy suñu place bi ñu am ci biir réew. dañu ñëw fii tey ci Thiès ci benn programme bu ñu am ak l'association le réseau des femmes pour le développement de Thiès te madame le maire Maimouna Dieng jiite ko ñu am programme de formation ak ñoom ñu war a former ñetti téeméeri jigéen. programme bi door na ñu former tey ay jigéen ci transformation defar saabu dafa leen former leen aussi ci wàllu pâtisserie former leen aussi ci wàllu yarum ginaar ñooñu nag lañ doon jox seen lijaase tey ñu amoon cawarte loolu nag fekk teew fii tey Thiès parce que dañ fi fekk ay jigéen ñu takku yu organisé ñoo xam ne nii seen maire Talla Sylla jàppale leen ba nga xam ne tey ñu am cawarte jigéen ñooñu mooy juróom-benn fukki jigéen ñu former leen et que tey ñu ngi dund ci seen activité loolu nag ci ndigalu suñu ministre Mamadou Talla bi nga xam ni moom mooy doxal gis-gisu président ci wàllu formation parce que président nu mu ko waxee émergence Sénégal mënul am tant que jigéen ñi ak ndaw ñi nekkuñu ci te jigéen ñi ak ndaw ñi pour ñu nekk ci comme ni ko PSE waxee il faut ñu am métier am xam-xam. waaw xam nga dañu seetlu bi ñu ñëwee que ne jigéen ñu ci bëri dañu leen nan daje former leen jox leen seen këyit ñu dem taf ko seen kër toog loolu nag lañ bëgg a soppi boobu nag moo tax tey ñu leen di kuréel par ay ñaar fukki jigéen ak juróom yoo xam ne bu ñu leen joxee métier bi pare bàyyi leen ñu mën a exercer seen métier. ma wax léegi ci sama waxtaan que li ci gën a intéressant tey mooy ñi ngi waxtaan ak suñu mbokku DER sama rakk Pape Sarr ñu tënk convention boo xam ne jigéen ñi ak ndaw ñi bu ñu leen formé ba pare ñoom ñu ñëw financé leen donc dootuñu financé kenn te amuloo formation loolu nag jàpp naa ne lu am solo la. kon monsieur le directeur général ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm bu baax a baax di nuyu madame le maire moom ak conseillère Maimouna Sène di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo bokk toog ci présidium bi di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yore formation yi waaye di nuyu femme leader yu bëri ñoo seen ci jataay bi ñu dajaloo fi waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy doon bénéficier ci formation yi ba tey jii ñu war a jot
li nga xam ne mooy sanctionné di mandargal jaar-jaar boobu ci tàggat bi di nuyu képp ku fi teew di nuyu it suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy tas xabaar nuy rafetlu lool liggéeyu DG 3FPT ak sàmm kàddoom c'est vrai lu bari mi ngi jaare ci soxna Maimouna Sène mi nga xam ne conseillère la fii ci ville de Thiès am ci taxawaay bu am solo waaye am ko aussi ci biir Thiès mu gis ne am na loo xam ne relation particulière yi mu am ak DG Dame Diop mu xam ne mën na caa jaare am yiiw bu mu ñoddil waa Thiès mu def ko loolu nag ñu di ko ci gërëm bu baax a baax ginnaaw bi ñu gërëmee ki nga xam ne mooy DG di it wax waa REFCAF yépp ne liggéey boobu ñu tàmbali woon ñoom bu yàgg te saa su ne ñuy gis ci domaine yépp yi jigéen ñi soxla ba ci santé lépp muy am ay njeexital yu baax a baax ñu ñaan suñu borom kàttanal leen ba ñu mën di ko wéyal liggéey bi du leneen lu dul lii xam nga dañuy wax ne xam doog a jëf moo gën a wóor kon kii ñëw di la xamal mi ngi lay fanqal njuumte kii ñëw di la jàngal mi ngi lay xàllal yoon ki lay indil nag ku lay jàngal mi ngi lay waajalal yiw ndax ñépp xam nañu ne ku sañoon am kàttan boo yore sa bopp yor ñi la jege te àdduna lu ñu gën a dem mbir yi di gën a complexe muy am ay xeetu xarala yu bees waaye it lu amee suñu borom dinañu dimbale am ñu ko xam am ñu ko mën kon ñooñu di yëngatu ci lu mel noonu def ko seen liggéey su amee ñu am kàttanu di leen intéressé ba ñoom ñuy mën a jël loola ñu xam fexe ba mu yëbb ci biir société bi loolu day daal doon farata ñu bëgg nag ci jataayu tey bi am nuñ ko tërale man mi sama bopp yaakaar naa ni bëggoon naa fee teew bu yàgg mais tey moom maire bi moom daf li xale naan dafa jax daa bëri yu fi xew ndax yàggul dara amoon na jataay bu mel nii bu ñu amoon fii doon accueillir ay consultants global lead yoo xam ne Fonds pour l'environnement mondial ak Banque ouest africaine de développement ñoo leen yebaloon ngir dafa am juróom-benni dëkk ci zone UEMOA yoo xam ne dañ leen a tànn ngir lu jëm ci toppatoo mbirum mbalit juróom-benn dëkk ci biir Sénégal Thiès moo ci bokk mu doon projet boo xam ne waroowul ak li ngeen di def ngir ñoom dañu sàkku mu am moo xam ci soxna yi moo xam ci ndaw ñi moo xam ci góor ñi ñuy yëngatu ci wàllu koom-koom ngir ñu organiser leen ba boole leen ci biir ndax 9 milliards la maanaam bu ma waxee 9 milliards nag mooy li ci Thiès di am loola nag ku ne dina xet bu soobee yàlla alors lu mel noonu ci li koy àggale ci laa génne ci lañ doon réunion ak waa ministère de l'environnement ñi ko fi toogal doon réunion ak waa Eaux et Forêts doon réunion ak ay consultants doon réunion aussi ak service yi ne ci mairie bi te yore wàll woowu ci loolu lañ ne woon
amoon na sax gaa beneen jataay bu ci waroon a topp mais dama leen ne yéen tàmbali leen ko boobu tamit ci Kaay Thiès la bokk muy festival bi ñu fi ubbi woon daaw 29 30 ak 31 décembre ren deuxième édition bi ñu war ko def mu war a am 28 ba 31 décembre te ñu bëgg ko def ci vivre ensemble mais tuddee ko ñaari soxna kuy dund ak ku fi jóge muy Ndeye Seck signature ak soxna Ami Balata alors loolu mooy beneen bi nga xam ne lancé nañ ko démb devant la presse mais réunion bu koy waajal moo ca topp ma sàkku ci ñoom ne nañu tàmbali réunion ba ne ca ma ñëw ci lii ndax lii tamitam farata pire la pour Thiès mais su du woon loolu defe naa ne ci salle bi ngeen may fekk loolu soxna Nogay Diagne am na lu mu ci xam kon dinañ bëgg a njëkk a jox kàddu kenn kuy wax ci turu récipiendaires yi muy soxna Fagay Ndiaye mooy suñu taalifkat mooy poète bi xam naa waaj Kaay Thiès moom war nañ la cee boole ah ñiy def salaam tamit war nañ laa woo waaw gis nga maa ngi lay defal plaidoyer sax alors suñ ci jógee présidente bi di soxna Maymouna Dieng nu jox ko kàddu buñ ci jógee ñu jox kàddu DG balaa ñuy dem ci joxe li nga xamante ni mooy diplôme yeeg yu ni mel waaye man li ma bëgg a dugal man ci programme bi mooy balaa ñuy jox kiy wax ci tur récipiendaire yi dama bëggoon a jox kàddu soxna Maymouna Sène ndax suñu borom jaarale na mbir yi ci moom moo am ay baat yu ñu sànnil waxal ñu ko ngir ñu mën a tàmbali prise de parole yi waaw xam naa mooy di nuyu ak ñi nekk ci salle bi ñëpp man nag damañ ma jox kàddu au nom des récipiendaires yi ñi ngi toll ci 60 ñu def formation 3 modules former 20 femmes ci pâtisserie def 20 personnes ci aviculture def 20 personnes ci savonnerie et javelisation li taxoon ñuy def loolu nag dafa doon loo xamante ni activité yoo xamante ni dafa am solo ci xeex li ñuy wax xeex ndóol te jigéen ñi dañuy gis ne toujours bu jafe-jafe amee ñoom ñooy ki gën a sonn ba tax na liñ ci yéene objectif bi mooy fexe ba jigéen ñi suqaliku seeni yëngu-yëngu am jeexital ci njaboot gi waaye tamit fexe ba dans le long terme ñu fexe ba nekk de petites et moyennes entreprises loolu moo tax ñu ngi remercier bu baax monsieur le maire Talla Sylla ki nga xamante ne saay bu jógee li ko ñor rek mooy jigéen ñi moom partenaire jigéen ñi la te ñun ñëpp mën nañ ko seede mi ngi œuvrer pour que ñun ñu génn ci stade bi ñu nekk te ku ko gis xam ne fi ne jigéen ñi ñu ngi jéem a mënal seen bopp kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di gërëm madame le maire Maymouna Dieng en même temps présidente du RECAF parce que le RECAF dafa regrouper association de femmes yi nga xam ne dañu nekk biir Thiès mu di leen formaliser pour ñu am ay kayit ba fi mu nekk livré nañ 300 associations de femmes yoo xam ne ont des reconnaissances juridiques ñu am un cadre boo xamante ni muy foyer de la femme jigéen boo nga xamante da ngay def activité foofu ngay dem ñu ngi koy remercier bu baax moom it du ménager aucun effort pour que jigéen mënal boppam saay bu nekk ci loolu lay dox kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax di ñaanal madame monsieur le directeur général de 3FPT di ci teg madame Maymouna Sène jigéen ju baax moom tamit topp ci wetu madame le maire di ñu appuyer bu baax a baax di remercier les formateurs en l'occurrence madame Si et sa collaboratrice doon jigéen joo nga xamante ni dafa laabiir dafa baax parce que ni muy joxee xam-xam dafa ànd ak yéene moo tax tey
defe naa madame si vraiment di nga reconnaître ne pour bégal la dressé nañ benn table fële boo xamante ni jigéen ñi nga doon formé ñoom ñooy maanaam di defaraat li nga ñu jàngaloon ba pare dinañ ko visiter kon ñu ngi lay remercier bu baax di remercier monsieur Mbaye mi nga xamante ni moo doon jàppale jigéen ñi ci aviculture di remercier madame Mbaye mu nga xam ne moo doon former jigéen ñi ci saabu ak javelisation bu ñu paree dinañ ko gis fële di remercier monsieur Diouf moo doon former jigéen ñi ci aviculture en tout cas ñi ngi remercier participantes yi nga xamante ni ñoom seeni présidente wala membre association ñoo leen yebal pour que ñu former leen ba ñu mën ko wàcce ci biir mbooloo mi kon nag ñi ngi remercier ñëpp ñi fi teew comme ni ko madame Maymouna Sène waxee lépp loo nga xamante ni ay yëngu-yëngu la jigéen di def yàlla doon suñu muur te am jeexital ci suñu njaboot dund ba ñu fàtte coono yeeg yépp rek monsieur le maire encore une fois ñu ngi lay remercier waat bu baax ak ñi nga xamante ni ñoo toog ci présidium bi yëpp jërëgeen ji merci beaucoup. Talla Sylla moom bi ñu dalal fii tey jii ci biir mairie de ville di beral nuyoo aussi le DG Cheikh Dan Diop 3FPT moom mi waral bés bi tey jii di nuyu aussi madame la présidente madame Maymouna Dieng di nuyu présidente groupement yi nekk fii yëpp ci salle bi yëpp maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu aussi récipiendaires yi ñëpp maa ngi leen di nuyu comme ni ko monsieur le maire waxee mënoon naa cee bañ a wax ay kàddu sax comme madame la maire moom mënoon naa wax ci turu ñëpp comme moom mooy présidente bi dëgg la damay def politique mais avant may politique dama nekk femme de développement di dox di dem di def ay formation di gis yàlla boole la ma ku mel ni Dame Diop mii di DG 3FPT muy nit ku baax di nit ku dëggu lu mu la wax suba ba ngoon jot da koy def ma expliqué ko ne ko Thiès lañ nekk te dama bëgg ñu jàppale jigéen ñi waa Thiès ndax ñu am jom lañu ñoo ngi jóg ka daanu lu nekk ñu dugg ci xëy na dañoo amagul formation bu baax mu ne ma loolu amul benn problème saa yoo ci taxawee rek wax ma ñëw nu ñu mënti toll dinañ leen wutal formation te loolu yaakaar naa ne jógu ci ndax war nañoo former plus de 300 femmes déjà am na lu ñu commencé te lépp ci taxawaayam bii la ñun Thiès moo ñu soxal Thiès fi la ñuy yeewoo fi lañ dëkk ba tax na lépp lu ñu gis mu baax ci askan bi fu mu mënti nekk dañuy daw jëli ji ko teg ko ci seen loxo li ma ciy dolli rek mooy di leen ñaanal yàlla formation bii 3FPT defal leen yàlla ngeen ko muurloo ndax fii ñu fi nekk ñëpp ci ay groupement de femmes lañ jóge te xam-xam bi ñu jëlee foofu dañuy dem démultiplier ko foofu kon yaakaar naa ne loolu du liggéey bu ndaw dafay créer ay emploi aussi ndax femmes yu bari gis naa leen ñu ngi ci yëngu di ci liggéey kon yaakaar naa ne am na njëriñ ba pare loolu doyul bu formé ñu ba pare ñëw ci doole boppam comme moom dafa bëggal boppam Thiès jënd fuur bii may ñu ko kon yaakaar naa ne kii def lii tey jii bañaluñu dara maa ngi leen di sant di leen gërëm merci beaucoup.